salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dakar tey dañu ñëw pour ñu traiter benn situation bu doy waar dafa am waajoo xamante ne dafa yor benn multi-service si loolu lay daaneel dooleem pour am lu mu jox njabootam waaye malheureusement dafa am benn soxna soo xamante ne dafa dugg si multi-service bi daal di koy sàcc anam bi mu ko sàccee nag doy na waar trop mais heureusement vidéo de caméra de surveillance filmé nañ scène bi loolu nag ñu ne ñu permettre ñu mën see def ay jàngat pour que ñu mën a identifier soxna si def lii te it ñu mën see tirer ay leçons pour que lu mel nii bañ a amaat nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme ni nga ko gisee animage mbir mi nii la demee soxna si nag à quelques secondes jël na dugal loxoom daal di fëcc lii di comptoir bi pour récupérer xaalis bi nag tëkku na lool ci diir bu gàtt waa ji dem na si comptoir daal di ubbi ci la def constat que ne am na xaalis ba mu manqué ci la dem daal di xool lii di vidéo de caméra de surveillance yi ci la gis soxna si daal di perpétrer acte bi mbir mi nag moo yi nii premier jàngat bi ñu mën a def moo di sàkkante am na si place yi parce que il est vraiment regrettable nga jël sa xaalis di ko def ci comptoir boo xamante ne nit mën na si am accès su taalee lay loxo benn conseil li ñu mën a joxe mooy que renforcer lii di sécurité bi sinon installer ay caméra de surveillance yoo xamante ne dina am angle boo xamante ne di nga mën a ni kii di dugg ci place yi beneen mbir mi tamit moo di soo amee client del essayer garder au maximum lii di contact visuel à chaque fois say bët nay tegu ci client bi pour que nga mën koo surveiller mbir mi nag mooy nii ñoo lay ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi tey ngeen partagé ko sur ce ñu waxante ba beneen